di ko interpréter. voilà léegi am na loo ci bëgg a wax balaa ñuy jàll. non li article bi wax nii du jur jàmm sama interprétation. loolu lay nuru nag mel na ni du jur jàmm. ndax te jur jàmm. ndax lu tax ma wax ko moom mooy est-ce que Ousmane Sonko dina matal convocation yi ñaar yooyu. doo ko def ci jur procès jàmm bi. c'est-à-dire que juge bi dañ ko tijjil wàllukaay yoo xam ne mu ne si le juge nee nañ juge bi mooy juge nécessaire léegi nag mën na sukkandiku fu ko neex. bien sûr bu ko sukkandiku fu ko neex ne non damay bañ trouble à l'ordre wala damay bañ coow c'est-à-dire que dañoo ubbil foofu état bu porox ndoll boo xamante ne. lu leen neex mën nañ ko invoquer pour yóbbu Ousmane Sonko prison. te loolu mooy seen yéene. seen yéene xam nga waxoon naa leen fii seen yéene avant doyen des juges di tëj dossier bi. bien sûr ma waxaat leen fii beneen yéene bu ñu am mooy Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye dem prison avant procès bi ñu génnee prison di ñëw ñu leen di àtte loolu mooy seen yéene mën naa bañ a am nag seen yéene nag mën naa bañ a am parce que état jéemoon na fee tëj Ousmane Sonko sottiwul peuple yëpp taxaw ni lii du am donc yéen état mën naa bañ a sotti. parce que biñ ne mbirum woo ko convoqué ko. ak yooyu xëy na boobu amoon na sax yuñ doon ragal. mais le jour bi nga xam ne ci la ñu ne Ousmane Sonko na ñëw ñu taseeg moom ci corniche bi defe naa lañ taseeg moom. war a jàpp dugal ci seen oto yóbbu loolu moo taaloon dëkk bi. waaw te foofu la dëkk bi gën a jaxee te yaakaar naa foofu li tax Ousmane Sonko demul wuy ji dafa jógoon pour normal pour dem wuy ji mais dañ ko gàllankoor ci yoon bi. buñ ko bàyyi woon mu dem dina dem wuy ji convocation bi mais jour bi fii tamit buñ ko defee atay noonu tamit problème lay jur. te en réalité foofu ma defaat fi beneen révélation jour bi nga xamante ne ci la Samba Sall njëkkee convoqué Ousmane Sonko ba mu waroon jaar ci corniche bi gars yi bëggoon ko jaarloo ci corniche bi mu bañ fa jaar il a bien fait bañ fa jaar bés bu jaaroon ci corniche bi la daloon maître Babacar Seye moo ko naroon dal faat ko naroon assassiné faat ko moom ña mu àndal ñëpp moo tax il a bien fait am ay information bañ fa jaar jour boobu noonu jóge juge wala nga jóg pour dem rek ñu gàllankoor la ba dem lan moo waral loolu am na lu ko waral te loolu laa leen di expliquer tey mooy lan en réalité juge bu xam ngeen ni dossier bi le juge Mamadou Seck moo ko njëkkoon yor ba mu demee ba ci biir mu daal di delloo dossier bi comprendre nga diggante boobu nag Ousmane Sonko jógoon këram doon ñëw tribunal amaguñu woon juge bu waroon yor dossier bi pour mën koo déglu wala xool ban dogal boobu xam nga Samba Sall jëlagul woon dossier bi mais boobu Mamadou Seck delloo na ko te état bi amaguñ keneen kuñ dénk dossier bi moo tax Ousmane Sonko bu ñëwoon noonu tribunal rek échec lay doon ci ñoom moo tax ñu créé embouteillage boobu ne fexe leen ba créé fa embouteillage ñu jiñ ko trouble à l'ordre public yóbbu section de recherche lii moo taxoon parce que amagul woon dossier juge bu yor dossier bi parce que nag pataas bu tàng la de kenn ñemee koo laal waaw te li ci gën a doy waar mooy gis nga fi ndóor li waa justice magistrat yi ñoom seen bopp dañoo diviser wu en 2 blocs am na ci ñoo xamante ne dañoo d'accord ne kii liñ koy toppee dara amu ci dañ ko war a setal kenn yóbbu war ko yóbbu prison dossier bi sax warul dem atte kon am na ci ñu libre nii am na ci ñu libre effectivement moo tax ma ni la gis nga fi ñu toll nii billaay ñu setal Ousmane Sonko ci procès bi la gën a yombee ko fii xam nga am na ko dugal laaj foofu sax dinaa ko ñëw tontu ko léegi mooy ki ne su ma ne woon ki nga xam ne bu porté woon plainte mu dugal beneen affaire loolu fii la gën a yombee ko fële fi ñu toll nii avocat yi ñoom fii la ñu gën a nekkee à l'aise seen champ d'action fii la gën a yaatoo ci atte bi sax que instruction ba comprendre nga donc maa ngi woon di la expliquer jour boobu noonu lan moo taxoon nanguñu woon bàyyi Ousmane Sonko dem tribunal boobu joxaguñu woon dossier bi Samba Sall te Mamadou Seck delloo woon na dossier bi amaguñu woon kuñ ko jox moo tax ñu ne leen bu fi yegsee rek suñu gàcce la justice ñun ñëpp ñu summee ko am gàcce fexe leen ba créer embouteillage bu mu yegg si tribunal fexe leen jàllax ko section de recherche d'accord lii moo taxoon ñu créer fa embouteillage ba yóbbu wuñ ko fa kon loolu yëpp seeni pexe la woon voilà léegi tamit mën nañu pexe lalaat même pexe yi pour imposer ko yóbbu ko prison maanaam fexe ba créer ay coow wala trouble à l'ordre public boo xamante ne dinañ fexe daal ne non kii daal bu ñu ko yóbbul procès jour àtte bi mën na bañ a ñëw parce que waaw askan wi mën nañ nañu taxawee woon ne du dem prison mën nañu taxawaatee noonu ne Sonko du dem tribunal kenn du ko àtte te commencé nañu ko voilà taxawaay boobu bu amee juge bi daan na kon kii foog ma yóbbu ko prison d'accord pour suñu xëyee mën a am ci moom dogal voilà pamte yóbbu voilà àtte condamné loi bi ma la liiral dafa ne juge bi mën na ko bàyyi bu yeewu këram ñëw waaye juge bi bu ko leeree ni kat gàllankoor mën naa am ci loolu da ko yóbbu prison léegi juge bi mën na sukkandiku ci loolu bien sûr bu dee askan dañ nar a taxaw ne non du dem tribunal du dem procès juge bi dana kon kii jour boobu wóorul mu ñëw bàyyil ma yóbbu ko prison moo gën a sedd lii lu mën a nekk la est-ce que yaa ngi may dégg bu baax voilà li ma la wax nii yëpp loi moo ko wax donc juge boobu noonu loolu noonu la demee léegi nag kooku doon laaj ndax bu dugalee plainte mën naa bloquer procédure bi mais fii la gën a yombee fii la gën a neexee xam nga lu tax waaw juge bi di atte moo ëpp pouvoir doyen des juges Oumar Maham Diallo amul pouvoir u atte Ousmane Sonko waxoon naa la ko fi gis na complot bi mais amul pouvoir u def ci enquête wala mu orienter enquête bi ci complot bi wala mu convoquer ñi ñu jiñ ne dañoo complot avocat yeeg ñoom ñeneen ak Dior Diagne ak ñoom Gabi ak ñeneen ak ñeneen doyen des juges amul pouvoir u enquête leen parce que liñ ko dégg doyen des juges amul pouvoir autosaisine juriste yi xam nañ li may wax d'accord balaa mu doon mën a def loolu foo procureur saisir ko ci wàllu woo def réquisitoire supplétif
maanaam provoquer benn supplétif pour que mu mën a dem ci orientation boobu. moo tax doyen des juges ay pouvoir am dafa limité. léegi nag juge bi war a atte nag moom ay pouvoir am tënkuñ ko loolu yëpp dafa firee ko. d'accord. xam nga dugal nañu avocat Ousmane Sonko dugal nañu plainte moo tax avocat Ousmane Sonko itam cuune wuñ de xam nañ li ñuy def de. bien que ñu bëri nee nañu non porte plainte bi ñu porté ñoom Mamour Diallo dañ ko yéex a def mais avocat yi xam nañ li ñuy def. d'accord mais est-ce que mën na aboutir. voilà foofu laa doon ñëw bu ñu ñëwee ci jour atte bi. waaw. atte bi déjà dina jël temps. bu baax dina jël temps de. parce que déjà toute affaire nouvelle est systématiquement renvoyée. pour permettre aux nouvelles constitutions ñu mën a imprégner wu si dossier bi. sans compter exception de nullité yi ñu fa war a kii. parce que procès Karim Wade tijji woon na ba ñaari weer mënuñu fexe ba dugg ci atte bi li tax ma ne la atte bi ak Ousmane Sonko du gaaw mooy. bu ñu ñëwee foofu te foofu laay tontoo question boobu noonu. avocats yi mën nañu soulever lu ñu tuddee sursis à statuer juristes yi xam nañ li may wax. loolu mooy mi ngi mel ni boo ko bëggee comprendre da ngay dem ci plainte bi nga xamante ne kan moo waxoon ni sax waaw bi plainte bi Mame Mbaye Niang porté plainte Ousmane Sonko. waaw xam nga Mame Mbaye Niang daf ko porté plainte parce que Ousmane Sonko dafa ne da ko jiiñ détournement ci wàllum Prodac. léegi imaginez Mame Mbaye Niang plainte bi mu plainte ñu condamné Ousmane Sonko tëj ko ñu dem ba jëmmi jamono génnee rapport Prodac bi ne effectivement détournement am na ñu condamné Mame Mbaye Niang kon Ousmane Sonko diffamé wul woon. diffamé wul kay. moo tax fi ñu toll nii ma ni c'est-à-dire que dañoo bëgg def lu leen neex rek mais amul sens parce que dañoo waroon xaar ba am ab dogal décision de justice buy setal Mame Mbaye Niang ne détourné woo dëkk ci Prodac laale woo ci dara ñu soog a mën a ëlbati ko pour porter plainte Ousmane Sonko mais dañoo def li tubaab naan charrue avant les bœufs maanaam jiital fas kii bi fas bi soog a teg saret bi amul sens. c'est vrai. mi ngi mel ni ma am justice yoon. waaw yoon di ma topp ci am rapport boo xam dañ maa épinglé. nga tuumaal ma setalaguñ ma sax man ma ëlbati ko naan dama lay plainte balaa ma lay mën a plainte ngañ ma xaar bañ setal ma c'est-à-dire que problème boobu moo am fii léegi nag puisque avocat Ousmane Sonko yi dugaloon nañu plainte contre les comploteurs bu ñu ñëwee ba ci devant le juge mën nañu soulever demander à ce que juge bi ordonne lu ñu tuddee sursis à statuer maanaam puisque yooyu wàllum viol lañ ciy wax ñu bloqué acte bi ba lee sotti ba plainte bee sotti ba mu leer ne complot am na waaw wala déet juge bi soog a avancé loolu rek mën naa bloquer procédure bi d'accord sans compter nag exception de nullité yi maanaam yi nga xamante ne parce que les droits de la défense sont sacrés bëri na ay exception de nullité yoo xamante ne ñoom mën nañ ci sukkandiku pour que ñu annuler procédure bi wóorul sax procès am moo jaaxal ñëpp de mais la moo tax sànq ba tey nga wax ne wóorul mën nañ dem ba ci procès ba atte bi bañ a am ndax lépp loi prévoir na ko xam nga dafa am loi dafa ne bu fekkente ne dafa am ay jalgati yu am ci procédure bi waruñu yegg atte dañu war annuler dossier bi ñu libéré morom ñu ci doon topp moo tax benn wóorul procès am même bu ñu demee ci procès ba mu tijjee ko wóorul atte bi am bu fekkente ne avocat yi nangul nañ leen seen exception de nullité atte doon bu juge moomee seen bopp dëgg loolee mën naa bañ a sotti te tamit li tax ma yaakaar ni tamit ma indi beneen raison bu tax li tax man la fii laa gën a yaakaaree ñu seetal Ousmane Sonko li tax ma gën ko yaakaar damay ñëwaat ci beneen raison bi mooy juge yi atte ñoo gën a indépendant juge d'instruction yi ñoo gën a indépendant. waaw xam nga jox naa la fi ay dossiers yu bëri yoo xamante ne juge yi dañoo doxalee loo xamante ne d'accord la bokk dëgg loolu dossier Aïda Diop. c'est vrai. dossier Thione Seck. dossier Barthélémy Diaz. dossier Imam Ndaw. dossier Ngaaka Blindé. dossier yeneen ak yeneen yu bëree bëri. nee naa la mën naa la fi tuddal 20 magistrats ay juges ak ay procureurs yoo xam ne dañoo doxalee nu état bëggul ñu sanctionner leen. am na ci ñoo xamante ne ba fi ñu toll nii malgré seen expérience bi ñu am yëpp kenn du ñu am avancement seen carrière kenn du leen takkal ndombo tànk am na ci juge yoo xamante ne damay bañ a tudd rek mais am na ñoo xam ne xoolal 30 ans d'expérience ak expérience bi ñu am ay simple conseil la ñu leen jël sànni leen cour d'appel. mën naa ci jox exemple procureur Mbacké Fall. c'est un brillant magistrat. un magistrat honnête intègre et sincère. gëm yàlla bëgguñu loolu. 30 ans d'expérience nga xam ne tey jii nii ci ponkal yi féet poste yi gën a kawe ci justice la waroon occuper mais joxuñ ko gëddam. juge yi newoon chambre africaine extraordinaire juge yi doon atte Hissène Habré ces magistrats là ont fait preuve d'indépendance ci seen liggéey moo tax loo ci gis tribunal ba doon atte Hissène Habré juge ya fa jaar yëpp tey gis nga leen ñu am ndomba tànk ci justice ñen nga fa ay Mbacké Fall ñoo ko fa nekkoon Souleymane Teliko ña fa jaaroon yëpp parce que dañoo def preuve d'indépendance ci seen liggéey ñun ñëpp xam nañ ne état du Tchad dafa demandé woon constitution de partie civile ñu rejeté ko demandé sax la convocation du président en exercice muy Idriss Déby jamono yi nga xam ne il était président en exercice demandé woon sa convocation ñu osé def loolu même bu fekkente ne mbir mi jotul antu moo tax ces magistrats là ki ñuy jaaroon chambre tribunal bi doon atte Hissène Habré ñoo ñëpp fi ñu toll nii ñoo ñëpp kenn joxuñu leen seen gëdd ma ñëw ci leneen ñi condamné woon Karim Wade ba tax ñu xañ ko ay liberté écarté ko politiquement condamné woon tam Khalifa Sall ñu écarté ko politiquement ñooñu anañu wala dañ leen a yokkal ñoom ay grade am na ci ñoo xamante ne yokkal neen lañ la ragal xam mbir mi daal c'est simple boo defee li état bëgg
ñu may la yokkal la ay grade jox la ay ndomba tànk boo deful li état bëgg nag ñu rëkk sa ndigg doo am avancement doo am carrière doo am ma ne la boo bëggee ñu def ci live spécial ci indépendance de la justice boo bëggee vendredi bii di ñëw ci kattanu yàlla ñu def ci live ma indil la magistrat yi ñu mës a sanctionné ci nguur gi yépp ak kenn ku ci nekk lan nga def ba ñu sanctionné la ku ci deful loo bëgg li nga bëgg li état bëgg day rëq sa ndigg doo am avancement sa carrière du baax li nga bëgg doo ko am dañ lay sànni parfois ci tribunal boo xam ne amul sax nga tëdd sa kër di fayee ko wala avancement bi nga war a am ci sa carrière ñi ma fi tudd nit ñi lenn képp la de mënoon naa ci tudd ñeneen ak ñeneen bëri na fi ay magistrats des juges et des billaay magistrats yu indépendant am na ci dëkk bi man bu ma nee ay justice bu indépendant du ñëpp de am na fi des magistrats intègres yoo xam ne billaay mën nañ leen citer en référence ay royukaay lañu mais dañ leen di pousse lu ñuy def dañ ciy xool seen aqulaay taala bu leen état bi di sanctionné seen yoon ñoom daal nañu appliquer li ñu kii rek moo tax bu ñuy attaqué di critiquer te magistrat bu ñu maasale ñëpp non ñëpp yemuñu c'est vrai ni mu amee ñi nangu état wañ seen loxo noonu la amee ñu jub xocc ñoo xamante ni wax dëgg yàlla kenn mënu leen a def loo lu loi waxul parce que les magistrats ne sont soumis qu'à l'autorité de la loi les juges là ils ne sont soumis qu'à l'autorité de la loi surtout donc moo tax man ma jàpp ne ñu seetal Ousmane Sonko ci procès bii la gën a yombee que fële donc foofu exception de nullité yi mën naa am buñ ko fa soulever sursis à statuer mën naa am surtout moo tax ma ne bu benn wóorul procès am ñaari bi mën nañ dem procès atte du am mën nañ dem procès ba tëj yëpp atte du am ñetteel bi mooy dossier bi mën na délocalisation ak dépaysement mën naa am d'accord ay avocat Ousmane Sonko bu ñu gisee ni justice su Sénégal tëddeewul njaaxaanaay yoon may na leen ñu génne procès bi dem beneen dëkk àtte ko fa ah bon oui yoon may na ko loolu la ñuy wax dépaysement délocalisation mooy ñu jëlee procès bi Dakar yóbbu ko beneen région comme ñu jëlee ko Dakar yóbbu ko Saint-Louis wala Kaolack wala Ziguinchor wala feneen délocalisation c'est prévu par la loi dépaysement aussi c'est possible avocat Ousmane Sonko bu ñu gisee ni juge Dakar yi dañu leen am nañ droit ñu demande nañ ko jëlee dossier bi Dakar yóbbu ko beneen région bu ñu gisee ni dëkk bi si boppam sax état Sénégal si boppam doy leen am nañ droit demande ñu yóbbu ko beneen dëkk bu dul Sénégal atte fa dossier bi loolu mën a nekk. su boobaa désigner attekat yi nan lay demee. waaw léegi justice réew moo ñu jëm. waaw après ñooy xool. ñooy kii. ñooy jël seen décision loolu yëpp lu mën a nekk la. délocalisation nañu jàpp bu baax ñaari notion yooyu xam naa ñu bëri duñ koy délocalisation. mooy ñu jëlee procès bi région de Dakar yóbbu ko beneen région bu dal seen xel dépaysement nag mooy ñu génne ko Sénégal yóbbu ko beneen dëkk ñu àtte ko lu mën a nekk la Ousmane Sonko bu gisee ni kat Sénégal justice Sénégal doy ko am na droit ñu génne dossier bi Sénégal yóbbu ko beneen dëkk ñu àtte ko. est-ce que la procédure bu mën a yàgg la. est-ce que dinañ leen ko nangul waaw wala déet loolu mooy coow li. d'accord il faut kon ñoom ñu nangu ko. ah il faut ñu nangu ko. waaw mais même bu ko Sénégal bañee avocat Ousmane Sonko am nañu possibilité dem ci yeneen instance yu gën a kawe pour forcer ñu weñ loxo Sénégal mu appliquer loolu. te man bu ma doon ñoom sax loolu laay def demander dépaysement wala délocalisation procès bi. d'accord parce que gis nañu li fi xewoon ci Khalifa Sall Karim Wade dañoo gis ay mbir yu koy setal ñu gëmm ci. wallaahi te ci bii la nar a gën a leeree. ci bii la nar a gën a leer. parce que li leer ba leer mooy. c'est-à-dire que même mën nañ ko c'est-à-dire que bu weesoo viol bi nga xamante ni buñ la ci condamné mën nañ la teree dem élection. mais même mën nañ ko setal ci viol bi. condamné ko ci yeneen tuuma yi. terewul tam mënees na faa sukkandiku pour bañ ko bàyyi mu bokk ci élection looloo doy waar ci mbir mi. tout comme aussi chambre criminelle. xam nga jotaay bee passé am na benn wax bu ma fi waxoon mais tey dama koy gën a dëggal. xam nga nee naa la. élection ñun ñëpp xam nañu ne élection présidentielle bu ñu ko jàppee date bi ñu ko war a def puusuñ ko ci dara fii ak at la. pour man diggante bi mayew fi gàttaay bi mayew fi ñu mën fee atte ñetti atte parce que ñetti atte moo am ñetti façon atte boo d'accordul da ngay def appel boo d'accord ci appel nga def pourvoi diggante bi gàttaay bi mayew fi ñu mën fee jeexal ñetti atte yi ba ne Ousmane Sonko du dem élection xaju fi. bu ñu ko bëggee taxañ nag. voilà léegi nag foofu laa doon ñëw leneen yi nga xamante parce que. am na ci ay gàllankoor yoo xamante ne li tax ma ne xaju fi loolu laa jëkk a expliqué. chambre criminelle. bokkul ak tribunal correctionnel bokkul ak flagrant délit. xam nga flagrant délit moom dossier bu ñu àtte mais chambre criminelle àtte yi ay toppante la. dafa am yu jut dossier 2015 dossier 2016 dossier 2017 fi ñu toll nii. am na ay dossier 2015 yoo xam ne sax àtteeguñ ko. bon am na dossier yu jiitu dossier Ousmane Sonko na sa déglu leen bu baax li ma leen di wax. attekaay chambre criminelle bi ñu war a attee Ousmane Sonko. am na fa ay dossier 2015 yoo xam ne sax justice atteegu ko.
am na fa dossier yu jiitu foofu dossier Ousmane Sonko am na fa dossier 2015 dossier 2016 dossier 2017 dossier 2020 atteeguñ ko. 6 ans 7 ans. voilà donc dossier Ousmane Sonko xaju fi bañ mën koo programmer buñ ko defee na Sénégalais yëpp xam ni dañoo jalgati def lu leen neex noo fi bàyyi dossier 2015 ni da ngay atte dossier 2021. ñii di wax naan d'ici 2 mois la nag kon mënut a. waaw c'est-à-dire que loolu mooy yoon loi bi dafa ne bu juge d'instruction enrôlé parquet dès les 2 mois la am pour programmer mais problème bi mooy Sénégal dossier yi du kii juge yi doyuñu programmation audience yi day yéex ba am na yeneen yu jiitu. léegi au nom de quoi ñu war a tëb dossier yooyu yëpp indi bu Ousmane Sonko. ma ne la am dossier 2015 am na fi mi ngi foofu di nelaw chambre criminelle toog di xaar dossier 2015 atteeguñ ko. te bu ñooñu boo moytu seeni borom ñu ngi ci kaso bi. ñu ngi ci kaso bi. mais exemple bi ma la ci jox mooy 1030 kilogrammes yamba bi section de recherche jàppoon Petersen. waaw boobu ñu koy jiiñ. ñi ngi ci kaso ba léegi juróomi nit yoo xam ne ba léegi ñu ngi ci kaso depuis 2015 ñu ngi ci kaso bi donc dossier 2015 ña nga ca tribunal ba di xaar di nelaw. dossier 2016 di xaar dossier 2017 di xaar. dossier 2018 di xaar dossier 2019 di xaar. drogue au port ak yeneen ak yeneen. dossier 2020 di xaar. waaw léegi yow nooy tëbee yooyu yëpp ñëw de da ngay programmer bu Ousmane Sonko moo tax ba ma leen toogee fii ne leen xaju fi pour que ñu mën a taxaj atte bi yëpp ba tere koo dem élection xaju fi délai bi mayewu ko. mayewu ko parce que yii yëpp ñu ngi fi toog di xaar léegi nag dañu nar a ñëw tëb dossier yi yëpp. ñëw ba ci dossier 2021 ne dañ koy programmer alors que am na yeneen année yu doon xaar. ñu nekk ci ginnaaw loolu bu ko ñëpp defee ñu xam ne mbir mi am na leneen lu rax ci mbir mi. donc loolu mooy li nga xamante ni moom moo ci am moo tax ma jàpp ni pour man délai bi xaju fi buñ ko defee rek dañoo jalgati def lu leen neex parce que dossier yaa ngi fii boo demee prison Rebeuss bi fekk fa ay dossiers yoo xam ne ñooñu chambre criminelle la ñu war a dem seen dossier yaa ngi nelaw. sañ naa sax jël dossier remonté 2015 mais dama ko gën a gàttal rek moo tax ma jël 2015 boo jëlee 2015 ñi ma lay wax nii dossier drogue boobu près de 7 personnes ñi ngi ci kaso bi toog di xaar seen kii nga ñëw 2016 c'est la même chose 2017 c'est la même chose 2018 c'est la même chose 2019 2020 c'est la même chose. c'est grave. waaw léegi nag yow Coro ñooñu ñëpp seen dossier toog te ñi ñu ciy topp parce que justice ni mu mës a doxalee mooy nit ku nekk kaso dossier boobu la ñuy jox priorité ku nekkul kaso Ousmane Sonko nekkul prison donc lii priorité du dossier suy moom ñu atte ko mooy mais ñi nekk kaso ñooñu ñooy priorité ñooñu la ñu war a njëkk a atte bien sûr moo tax bu ñu toppee yoon élection présidentielle 2024 dina jàll te dossier bi duñ ko atte est-ce que yaa ngi may dégg bu baax a baax damay bañ nga dégg ma te déggoo ma yaa ngi may dégg maa ngi lay dégg bu baax ndax lii nga wax bëggoon naa la koo laaj da nga cee ñëw waxoon nga ko waxati ko ma dégg ko mooy dossier bi atte ko dans les normes yi mu laaj xajul fii ak 2024 bañ ko fee war mën a condamné ba mën ko éliminer ci élection déjà temps bi rek temps bi atte bi war a jël ak ñetti atte yi rek temps la waxuma laa nag le fait que am na yu dossier yu ko jiitu bien sûr voilà dossier 2015 nekk fi seeni borom nekk ci kaso bi dossier 2016 nekk fi seeni borom nekk ci kaso bi dossier 2017 nekk fi seeni borom nekk ci kaso bi 2018 2019 2020 yooyu yëpp ne fi seeni borom ne ci kaso bi waaye léegi ñu ne ñooñu ñëpp dañ leen di bàyyi ci ñu maxee ci kaso bi tëpp leen ñoom ñëpp ñëw indi di acte dossier 2021 boo xam ne kañ ci ñañ ciy topp sax nekk guñ prison moo jaaxal xel mënu ko nangu li ci laxasul lépp a bari voilà li ci lënt lépp a bari moo tax bu Ousmane Sonko ni du ci dossier bii lañ may teree dem élection loolu mën a gëm neex a gëm la waaw maanaam bu ñu tegee ci yoon appliquer rigueur rek te li ma lay wax ni dossier 2015 yi jiitoo ak yooyu yëpp même bu yooyu yëpp amul woon ñetti atte yi xaju fi parce que il faut mu am première instance wallaay bu ñu njëkkoon atte ba condamné Ousmane Sonko xam nga mën na def appel bien sûr bu defee appel day annuler condamnation bu njëkk bi boo demee cour d'appel ñaata dossier ñoo fa tëdd di nelaw di xaar bari na foofu rek déjà bu Sonko mënagul ñëw nii rek jàll am na yu ko fa jiitu bu demee day xaar wallaay c'est grave voilà léegi nag lii ma la wax nii yëpp mooy la réalité ak les faits li am ak li yoon wax waaw léegi nag bu ñu bëggee jalgati nag violer loi capable nañ lu ne buñ ko tegee ci yoon rigueur lii ma la wax nii la ko loi bi organisé nii la war a demee léegi nag buñ décidé nii nag dañuy jalgati wala dañuy def leneen loolu nag moom kenn mënu ci dara vraiment te leer na naañ te yaakaar naa ni comme ni ñu koy waxee rek à chaque fois leeral yi ñu ci indi day gën a éveiller conscience doomu aadama yi parce que man am na ci lu bari loo xam ne nii ba ñuy wax ci dossier ba tey jii lu ci bari loo xam ne tey laa ko xam ci lu bees bari na ci loo xam ne tey jii laa ko xam ci lu bees donc lu dossier bi di gën a avancer rek ñuy gën a avancer ci di xam justice nan la ciy doxee ak nan la ciy tëddee mais gis nañu ne à chaque fois buñ ne nii la war a demee ñoom dañ koy salfaañe demelee ko neneen noo xam ne xëy na justice waxu ko ak li ñu bindoon ci wàllu wi nga xam ne moom la